te ci taxaw at yi yëpp kon yàlla na kilifa liggéey boobu di Sëñ Abdou Lahad daal di ñëw fii teew ànd ak ñoom moom laa waroon jiital muy Sëñ Abdou Lahad Mbacké tey ànd ak ñun ànd ak Seydina Omar Sarr ànd ak Seydina Ibrahima Ba ak ñun suñu jëm yi ngir lan ànd ak ñoom si am sax ngir lan coono yi ñoo ñu xaw a jàpp ba fi ñu toll nii kàddu gi sax dañ koy sentir suñu baat waaye ñu xam ni daal sëriñ bi nit ñi bëggoon a soññaat rek mooy ñu gën a farluwaat ci liggéey bi te ngont gi du lenn lu dul ngontu xasida la bu ñu xëyee comme niñ ko daan defee ci jumaay murid daañu fa yendu njàngum alxuraan bi daañu ko teel a ubbi si suba gi bu ñu demee ba ci ak njàngum xasida gi ci durus ak ci rajas suñu demee ba ginnaaw tisbaar nag ñu ànd ak mbooloo bi yëpp mag ndaw tout tànk yi mag ñëpp ñu daal di def ay sàppe jub yu rafet daal di rek jëm place Abdoulaye Wade xëy na di fàttaliwaat rek jataay bii ñuy woote muy ngontal waa Jeysun li ko waral ndax xëy na ñu bëri dañ ñu koy laaj Jeysun suñ koy wax lim la mooy 313 yi demoon Badar 313 yooyu nag Sëñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg moo nii ñoom de ñooy suñu bàyyi ci diine ci lislam mooy saaba yooyu 313 yooyu demoon Badar ñooy suñu bàyyi ci diine ci lislam na ngeen leen roy waaye yamu ca Sëñ Tuubaa dafa ni kenn la ci gaay yooyu muy waa Ahlu Badr ñun nag dëkk bii ñu ne dëkk bii dong ngay ñëw ñun la Sëñ Tuubaa fi la nekkoon Sëñ Tuubaa fi la doon bind Sëñ Tuubaa fi lañ ko denc kon ñun murid yi nekk ci dëkk bii kenn waruñoo mën ci pas-pas kenn mënuñoo mën ci durus waaye nag kenn mënuñoo mën ci roy waa Badar ndax Sëñ Tuubaa fii la waxee ni abraar yooyu fii la ko Sëñ Tuubaa fii la ko suñu borom booleeg ñoom te boo demee ci Asiru dégg ngeen ñu naan Asiru maal abraar yooyu muy tudd mooy waa Badar fii la waxee nag ni jeewal dajawoon na ak ñoom waaye ndar gii nag la siñanteeg ñoom te mos na tàqalikoo ñoom diir liggéey kon ndar dañoo am cër ci waa Badar kon njabootu Sëñ Tuubaa di Sëñ Abdou Lahad ñuy su ñëwee ci dëkk bii taxawal fi mel noonu fekk na naka jiitu Sëñ Abdoulaye Khadim mu amoon yéene ci bëgg ko taxawal ci dëkk bi foofu yàlla def sëñ bi ñëw xalaat ko ñoom ñaar ñu ànd ko taxawal nga xam ne at mu njëkk ba Sëñ Abdoulaye Khadim moo ubbi tarjumaan diñ fi jëkk jàng te ji ñaan bi tamit moo ko te ànd ak ñun biir ak biti kon ñi ngi ko ci fasaal bu wér ba mu yàgg ko ànd ak ñun kon jataay bi du yàgg loolu dong la ñu leen soññat ñu xam ni bis boobu le 4 la kon nañu soññuwaat jaajuwaat bu wér te xam ni noppalu xaju fi li Sëñ Muntaxa doon wax rek mun ñëw toog la xëy neen bis yi na gën a bëri jataay yi gën a bëri saa su ne dañuy demlante te xam ni loolu moo fi des ci liggéey Sëñ Tuubaa kon ku xewle da ngaa yëpp jóg feesal ko ci durus ci njàngum xasida ci njàngum yëkkati ci rajas te xam ni loolu dong moo fi des ci liggéey dafa fekk nag ni ñun Ndar dañ ci am jagle moo waral sëñ bii ñëw ànd ak ñun ànd ak waa daayira bi muy Wakana Haqqan kon ñu ngi leen di jox ndax daje incha allah dimanche kon soxna yi bu leen ci kenn mën na ngeen xam ne kat keroog Badar bi góor yàlla yi jiitoo soxna yi ñoo nekk ci ginnaaw ndax dañuy tudd waa 313 yi di leen fàtte waaye nañu fa xam ni fu diine mos a taxaw yéen a ngi ci ginnaaw tout tànk yi mooy wax ni keroog Badar ki ci gënoon a néew at 19 ans la am kon bu ñu jàpp ni Badar ña fa nekkoon ay 72 ans la ñu am déedéet dafa gën a néew at 19 ans la am kon pas-pas ci Sëñ Tuubaa la ñu wax engagement roy leen ci seen àndandoo seen bëggante ga bu ñaanu maxsuus seen pas-pas ya waaye tamit seen rafetal ga ci ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon jataay yooyu rek lañ leen di soññ ngeen xam ni yàgg nañ koy ànd ak yéen kon dañuy yeesalaat suñu pas-pas rek yeesalaat suñu yéene ci yéen ngeen xam ni nañ ko daan àndalee dara soppeeku ci ñu ngi leen di fàttali jataay ba tamit li ci sëñ bi yéene mooy ku fay ñëw nga sol lu weex kaala bi ñu lan ci jubul nag mooy si Sëñ Tuubaa képp sëñ bi dong lañ mënul ñàkk
sëñ Tuubaa dong mooy ki nga xamante ni moom la kenn mënta ñaan kon moo tax sëriñ bi nii buñ ko feeñal kenn ku dul moom suñ ko tàmbalee ci moom buñ demee nag ba war a ñaan daal koy tëjee maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni ñu ko daan defee ndax kenn mënta tudd ba te doo tudd maam Cheikh kon jotaay bi ñu ngi leen dox daje comme ni ñu ko daan defee rek bu ñu jullee timis bis ba noppi waa man moo nooree ñi nga xamante ni ñun ak ñoom dañoo bokki doxi te sëñ bi yabaloon leen màkk ngir lan ñu ajal ko tedd ñoom it daañu fi teew ànd ak ñun comme ni ñu ko daan àndee ak kuréel yi nekk ci biir Ndar yëpp ak biti Ndar kon ñu ngi daaneel suñu kàddu di jégaluwaat ci dog-dog bi waaye ngeen xam ni sëñ bi moo toogoog ay coono yoo xam ni fan yëpp ñu ngi koy tegoo te ku xool jotaay rek war a xam ni bëggul kenn mel moo tax saa su ne muy dem ci jotaay yi waaye jotaay yi sax war nañ ko mën a wàcceel te xam ni su yónni woon képp mu doy kon ñu ngi daaneel suñu kàddu di woo mbokk taalibe yëpp ñu xam ni nañu teel te xam ni bés boobu moom bésu waa Badar la te Badar moom ku ne war na leen delloo njëkkal kon jaa ngeen jëf dina la amal kon ñu tàllal loxo yi sëñ bi ñaan ñu mën a wéy راسدا